jëlee image yu Ousmane Sonko yu tey jëlee Diomaye Faye bu tey waa léegi dund bi mi ngi seet si Sénégalais yi nañu gën a muñ réew mi amul xaalis le pays est en ruine mi ngi métti waaye yow yaa ngi gën a naay yow yaa ngi gën a leer yow yaa ngi gën a am li nga xamante mooy biir di am lex di gën a nice. gars yi jaar naa leen bu baax a baax non man Bamba dana ma rey quoi billahi walaay lu tax ñii nii ay waxi dof rek la ñuy wax ñoom waa Kër Dof yi gars yi nañ leen dem seetaani Bamba Sen TV après ñëwaat léegi-léegi ngeen dégg bu li mu wax bu baax a baax mais Bamba ku indi woon say image 2014 xaw ma 2016 indi sa image u tey xam nga ne bokkul waaye nit da ngay ñaan yàlla am changement xanaa nag nit loo bon boo dundee at yoo xam ne non gars yi nañ déglu ji Bamba mii moom yaakaar naa wérul. ma ne li si jaaxal sénégalais mooy Ousmane Sonko bu tey bi Diomaye bu tey bi ministre yu tey ba na DG yi tey. mais du ñu opposé est-ce que du woon ne dañoo gënoon ëpp jot. waaw ma ne seen lex yi seen kër il m'a man benn jeu. démb damaa toog sama kër jël ay images yu Ousmane Sonko def 2015 2016 2017 mais jëlee image yu Ousmane Sonko yu tey jëlee Diomaye Faye bu tey waa léegi dund bi mi ngi seet si Sénégalais yi nañu gën a muñ réew mi amul xaalis le pays est en ruine mi ngi métti waaye yow yaa ngi gën a naay yow yaa ngi gën a leer yow yaa ngi gën a am li nga xamante mooy biir di am lex di gën a nice waaw mais Sénégalais yi nag lii leen doon jooy si Macky Sall lii leen doon jooy si li nga xamante mooy gouvernement Macky Sall lii leen doon jooy si ñu doon ànd ak Macky Sall waaye ma ne réew mi bu amul xaalis xanaa ko ñun ñëpp ñoo koy yëgandoo wala ñàkk xaalis bi moom ñun ñoo ko mën a yëg ñun ñu voté ji woon ñun ñi génnoon doon sàmm projet bi ñun ñu nekk si kaw mbedd bi. mais gars yi bëggee waat naa leen bu baax a baax di leen ñaan nag ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi waaw Bamba mi est-ce que nit la sama gars yi non nee na daal Ousmane Sonko instant bii nii dafa am yaram am biir am ay lex quoi ça veut dire que moom dane Ousmane Sonko ñoom ñoo ngi lekk alalu jàmbur yi Sénégal yaa ngi jooy ak xiif ñoom ñuy gën a am yaram quoi mais Bamba yow Bamba comme ni ma ko waxee ci début bi rek ku jëloon say image yu yàgg yi ak yu tey xam nga ne bokkul nag mais lan nga bëgg Bamba man benn affaire moo ma jaaxal quoi Sen TV lan moo tax du ma fa gis benn chroniqueur boo xam ne yow waxkatu dëgg nga quoi man loolu moo ma gën a métti man lan moo tax Sen TV amul chroniqueur yoo xam ne dañuy wax dëgg amul ay journalistes yoo xam ne dañuy wax dëgg mais Sen TV non loolu moo ñu daloon ci TFM loolu moo daloon TFM bi Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi journaliste bu jóg dal ci kaw Ousmane Sonko chroniqueur animateur bu jóg dal ci kaw Ousmane Sonko non ki nga xam ne mooy Sidaat sax taxaw na TFM di défendre Ousmane Sonko ñu dàq ko man loolu moo ma ci gën a métti man Sen TV ban journaliste ngeen xam foofu koo xam ne dëggu na quoi ban chroniqueur nga xam foofu noonu koo xam ne dëggu na quoi surtout ci chroniqueur yi nag journaliste yi moom mënu cee ñàkk ñoo xam ne ñoo ngi ànd ak seen ngor ba léegi ànd ak seen dignité ba léegi nii mais chroniqueur yi non Sen TV jaaxal na ma mais ñoom dañ leen di jële indi leen Sen TV pour ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko di défendre Bougane Gueye Dany wala ñoom nii lañ yàgg a mel loolu laa laaj du quoi ñoom nii lañ yàgg a mel avant ñu ñëw Sen TV wala dañoo ñëw Sen TV ñu imposer leen lii nii man problème boobu laa am gis naa ne nag Sen TV am na xaaju chroniqueurs yi ak animateurs yi ak journalistes yi yu ci bëri jóge nañ Sen TV ndax dëggu bi nga xam ne dëggu nañ ko boo xoolee Serigne Saliou Gueye foofu la nekkoon mais loo gis dàq nañ ko xaw ma moo démissionné ndax xejul foofu noonu quoi bu waxee dëgg gars yi na ko war a wax dëgg yow da ngaa war a wax li par la force li nga war a wax ay animateur gis nañ ku ci mel ni fàtte naa tur bi sax te mu nekk RTS léegi gis nga jóge na fa boobu daal boo nekkee nitu dëgg moom doo fa yàgg boo nekkee fenkat nag ñu bàyyi nga toog foofu noonu di défendre Bougane di xas Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ko defee moom foofu yaay bës yaay toj yaay def lépp mais booy wax dëgg moom kajj nañ la fële waaw ñoom ay dof rek lañ taam di recruter gis ngeen Abdou Nguer instant bi mu commencé xas Sonko ñu indi ko daaj ko foofu noonu muy def émission di wax ay waxi dof rek waaw fii daal moom yaakaar naa ko contre Ousmane Sonko dëggu ci nag dëggu si contre Ousmane Sonko di ko waxal lu bon dëggu ci bilaay léegi nga am place Sen TV léegi nga am nga commencé di laal xaalis quoi non sama gars yi jaajëf ba ci beneen vidéo gars yi man la woon ak
seen waa Kër Dof yi jaajëf